dañuy jàll rek macha allah ci hommage bi fas yéene ci ànd ak waa firqa bi ñoom it ñu préparé ci lu am solo jëmal ko ci jëmm ji nga xam ne mën naa wax ne xam nañu ko xamuñu ko ndax ñu ci bari bi mu dëddoo keroog la ñu ko xam jëmale ko ci jëmm ji nga xam ne baax na jërëjëf. kon dañuy ànd ak Cheikh Abdoul Baqi di laajte kan mooy Cheikh Abdoul Baqi kan mooy Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Abdoul Baqi moom mooy kan ci nan la jeexalee ndawam ci fan la jugee fan la jëm Cheikh Abdoul Baqi. Cheikh Abdoul Baqi Niass est un homme pieux. Mort si jeune, laisse une chose importante dans la quête du savoir et de sa cause. Jeune, modeste, souriant, ses qualités. Il est parti très tôt, mais sans aucune difficulté. Artiste, écolier, littéraire, linguiste étaient ses personnages. Homme de Dieu que tu es. Tu chantes à ta mort, car tu l'as bien cité dans tes vers. Et tu l'as bien préparé, car tu connais tes devoirs vis-à-vis envers Allah. On ne regrette pas ta disparition, mais plutôt tes activités que tu n'accomplisses pas. On connaît tes motivations, tes ambitions. Dans la famille d'El Hadj Abdoulaye Niass Grand. Je prie que Dieu fortifie la foi de tes parents en même temps que ceux de tes proches. يا سائلا عن عبد الباقي نياس اسمع وانصت. عبد الباقي نياس كان إنسانا تقيا نقيا متواضعا مبتسما متميزا في العلم والأدب والشعر ذو همة عالية وفكاهة وخلق فاضل ذهب إلى جوار ربه ولم يعد أبدا وهو باق في ذهننا مؤمن بدينه وطريقه ومخلص ومحسن في شبابه. موته ترك ثغرا هائلا في أسرته وأصدقائه. هو عبد متواضع رعى منيته. هو عبد متواضع رأى منيته حتى أشارها في قصيدته الأخيرة. لم نندم بذهابك يا أخي الكريم. نحن لم نندم بذهابك يا أخي الكريم، ولكن بأنشطتك التي لم تنجز وطموحتك معروفة في عائلتنا المقدس. أيها الراحل، توفيت الأمال عقب انتقالا يا ابن الخالي. والموت تحفة للمحسنين الأمثالك. والموت تحفة للمحسنين أمثالك. كنت شابا في أجفاننا بل قدوة في حياتنا. انتقلت من هذه الدار الخائنة ولدينا رجاء في أعمالك. انتقلت من هذه الدار الخائنة ولدينا رجاء في أعمالك. تركت الدنيا وأصحابك يا باغي، ولن ننزل أن نذكر خيراتك وندعو لك. لم ننزل أن نذكر خيراتك وندعوك. لم تترك نجلا يدعو لك، بل علمك وأفعالك نائبة لها. وأدعو الله ربي ورب العرش أن يغفر ذنوبك وأن يجعلك من
Ibrahim Thiam